sant suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha la yàlla suñu borom guddal fanam yokk wéram li mu naanal islam bi naanal ko Cheikh Ahmadou Bamba lépp sottee ci kanamu di nuyu mboolem jëwriñ yi liggéeyal Serigne Touba ci àdduna bi ku fi nekk rek yàlla na la yàlla suñu borom defal tawfiq ak najaar ba nga am xel moo mën a liggéeyal Serigne Touba di ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Touré yàlla na ko suñu borom gën a kattanal ba lii ñu ko teg ci kanamu taalibe yi yàlla na ko mottalee ak sago di nuyu baax jëwriñ yi nga xam ni moom dañuy seqal liggéey bi di daayira Mawahibou Khoudoss di suñu daayira bopp boo xamante ni nii wuuteel wuñu ko ak daayira tër mën naa ba man nekkatuma woon ci kaw suuf wallahi lazim bii jàngile daayira bi xat jaadali bil huda ndax xasida la koo xam ni li mu làmboo dafa bari làmboo na tagg suñu worom làmboo na tudd yàlla làmboo na julli ci yonent bi làmboo na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo na tamit ñaan muy xasida gu doy waar waaw ñu koy settantal bu baax a baax a baax a baax ndax xasida daal war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax daayira yi nii la muy waxee léegi bi bu ñu bàyyoon ko xel ndax bokk na ci li nga xam ni moo fi des ci ak tarbiya man ci li ma jàngat daayira yi moo fi des ci bërëb yii tarbiya bokk na ci tamit bërëb yi nga xam ne nii ngir nga am fa yàlla yomb na la ndax bërëb ñiy jànge xasida ku xamoon xasida li ci làmbul lépp mooy li suñu borom digle ci alquran suñu borom digle na ci alquran ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ndigal la te mi ngi ci biir xasida yi nuuru daayira yi tey sirul asir ak yeneen muqaddimatul xidma nuuru daayira ak yeneen yooyu bu ci demee julli ci yonent li ma jeex bu dee mat ku nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom moo wax ci alxuraan ne moom yàlla moo ngi tagg yonent bi ni ko wa innaka la ala xuluqin azim kon dafa joxañ ak tagg ci jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare jiitu ji ñëpp moo tax Sëñ Tuubaa dem ci ay raaye dem ci cër yi nga xam ne ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci di raaye rabbil izzati bi ñu doon jàng léegi da nga ciy dégg li muy waree wax ni muhammadun xayru man yamshi ala xadami nee na moom yonent bi salaam moo gën képp koo xam ne yaa ngi teg tànk di ko teg ci kaw suuf moo dëgg moom yonent bi ak yeneen ci lambo yëpp loolu wane na ak tagg ci xasida boobu wane na tamit ni xasida ashukru ñu ci sant yàlla suñu borom demee nii kana aqal ak yeneen boo ci demee di nga xam ni tagg yonent bi si sant yàlla suñu borom moo koy wax moo koy defal foofu suñu borom ndax suñu borom ne azkuruni azkurukum tudd leen ma wala fàttaliku leen ma ma fàttaliku leen tudd leen ma tudd leen fu ngeen may tuddee yooyu yëpp dafa lamboo ci biir waaye boo demee ci tawba tamit ci wàllu tuub xasida yi mi ngi ci tuubu ilallaahi tawbatu nasuha bu dem tawbatan nasuha ak yeneen yooyu yëpp mi ngi ci waaye dafa am ndénkaan bu ñu dénk rek te mooy loo xam ni yooyu yëpp nag ak njàngale rek ngir xasida gii ñu waaj a jàngat muy xasida gii di sifaatu sadiqil murid laytaay laa ko def rek waaye li ma tax a jóg mooy xasida gii ñu waaj a tiim kon loolu lépp nga xam ne su nekkee Serigne Touba dafa dajale li yàlla digle ci alxuraan daxañ ko ci biir xasida yi te bu ñu toogee ci basan yi lépp ñu matale ko ci benn jataay loolee tawfiq bu ko gën a mag gamat bi suma ko ci àdduna moo tax ma ne jataay bii di daayira moo fi des ci ak tarbiya ku ci góorgóor rek boo fi jógee sa xol dana fees ndax xol dafay dox juróom-ñaari duudaan yu jëm ci yàlla moo am benn bu nekk yaa ngi ko war a jógi juróom-ñaari at ngir mën a àgg ci suñu borom ba àgg ci al nafsul kaamil juróom-ñaar la yoo xam ni benn bu nekk da nga koy jéggi ci juróom-ñaari at yooyu nag benn bu nekk di ko def 7 ans ngir mën a àgg ci nafs bi nga xam ni moom la suñu borom bëgg xoolal Serigne Touba nag mu ne la man maa ngi ko amee lu lépp nag ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
tawaytu tariqa alqawma waxtamti daayihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti kon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yàlla gaawul taxañale yoon yooyu nga xam ni yaa ngi ko war a dox ci ay at yu gudd a gudd nee na ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ma suñu borom defale loolu kon mooy tawaytu tariqa xawmi yàlla ñu ma laxasal taxañal na ma yoonu gaa yi nga xam ni ñoo jëm ci yàlla ñu ne ko kañ mu ne wax tamti daayihi jamono bi may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma yàlla daal di taxañal yoon wi ma àgg gaa yi ba ñu ñëwee dañu fa fekk te booba xëy nañu ay at man dañoo jékki-jékki rek ñëw fekk ma fa ma daal di toog te loolu li ma ko mooy tagg gi may tagg rasulullah kon ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax jàng xasida la bu kenn yaakaar ni sa kattan la wala sa bëgg wala sa man-man yàlla Serigne Touba moo lay dimbali boole ci ngay jàng xasida kon ku yàlla dimbali ngay man boo xoolee sànq gis sama doom yi ñu jàng xasa yi sama jarbaat yi sama xol dafa sedd lool kii di suñu doom ji bokk ci fii ñu defee daayira muy wër kër gi baayam dóoru ko ngir mu mel ni mu mel yaayam dóoru ko ngir mu mel ni mu mel waaye ci mbàkku Serigne Touba mu jaxasoo mbokk yi jàng xasida moo ko transformé ñi mu mel waaw su ànduloo ak ñoom du mel ni mu mel kon xasida mooy li nga xam ne day transformé doomu aadama kon nag ñu ñëw ci suñu bindu tay bii nga xam ne mooy jàngat ab murit lan mooy ay meloo ndax boo xoolee dafa am loo xam ne ci jamono Serigne Touba moo ñu wax ni ab murit war a mel moo ñu wax critères yi ab murit war a lamboo ndax critères yooyu bokk na ak yi ñuy dund ci jamono bi wala déet jamono bi li ñuy wax murit sadiq ak ni Serigne Touba décrire ni murit sadiq ni la war a mel kon kenn ku nekk mooy jàngat nag ndax murit xaalis murit sadiq mooy jam xaalis murit xaalis mooy ci bari pëls murit sadiq mooy ci bari alal wala murit sadiq mooy lan waaye ki nga xam ne mooy borom yoon yi moom ci wàllu boppam moom wax nañu ni murit sadiq war a mel kon nag jàppal Serigne Touba nee na ñett sifaatu sadiqul murid bi iqtisaad Serigne Touba nee na ci gàttal rek laa la wax ci ak gàttal nee na sifa yi nga xam ne moo war a nekk ci am murid sadiq nee na arbaatun ñeent dong la kon yow murid bi déglu nee na sifa yi nga xam ne waroon nekk ci murid ak sadiq nee na ñeent yi dong la nee na su nekkul ci yow lambata sa bopp te seet na ab murid ndax ab murid wala dégg moo tax mu ne sifaatu sadiqil murid bi iqtisaad arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar nee na mel yu am murid war a mel ñeent dong la ci ak gàttal ma gàttal ko nag ngir bañ ak woru ma tënkal la ko waaye gën naa yaatu lii dégg nga bi iqtisaar ma gàttal ko nag ngir lan xawfa ixtiraar bañ ak woru moo tax ma daal la koy dal kon sëriñ bi daf la ko gàttalal waaye boo lam woo ñeent yooyu dangaa tax tuuti nag xamaat ni sifaatu sadiqul murid ëpp na ñeent ma ne Sëñ Tuubaa nee na ba ca jiitu ci ab murid su luy nekkul ci yow sa murid des na mooy sidqu fii muhabbati cheikhi abad mooy dëgg ci bëgg gi nga bëgg sab sëriñ ba faw na sëriñ bi doo ko bëgg tey bàyyi suba sëriñ bi doo ko bëgg léegi bu ngoonee nga ne sëriñ bi nangam déedéet da ngay dëgg ci bëgg sëriñ bi moo tax ni murid di bëgg Sëñ Tuubaa ba di ko jiñ sax naan yàllaa ngi demee noonu bëgg ga moo ëpp maanaam dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba nga xam ni nunguñu sax ngay tudd Sëñ Tuubaa di dugg leneen nunguñu ngay tudd Sëñ Tuubaa di dugg leneen kooku mbëggeel moo sori foofu kon moo tax sëriñ bi ni la sidqu fii muhabbati cheikhihi abad da ngay dëgg ci bëgg ngay bëgg sëriñ ba faww nag la dem abad suma imtisaali amrihi ay su warat foofu la problème bi nekkee suma imtisaali amrihi topp ngay meloo ay ndigalam xay suwaat nag fu ndigal li masaru mën a rote rek nee na fu ndigal li rote rek da ngay gaaw daal di jëfe ndigal li mel bu sëñ Muntaxa ne bàyyi leen ñaxtu yi boo ko naroon def suba ba signé protocole bi bàyyi ko bàyyi leen sol lu gàtt boo dee jigéen da nga ko war a bàyyi fa saasi bàyyi leen tuux da nga ko war a bàyyi leen sol mbaxana sax da nga war a bàyyi leen lekk sax da nga war a bàyyi amul hésité si diggante sëriñ fu ndigal li rote rek jëfe ko mooy li war moo tax mu ne suma imtisaali amrihi xay su warat fu ndigal li jote rek jëfe ko kon amul sëriñ bi wax nga naan nangam wala di ci teg xel wala ay xalaat nga demee noonu amul waa mu topp ci nag ñaara ko mooy mahabbatu cheikh mooy dëggal gi ngay dëgg si sëriñ waaye tamit bokk ci tamit meloo ay ndigalam fu mu rëdd
ba ca ñetteel mu ne tarkul iqtiraad mutlaqan walaw bi baatini alayhi fii ma qad rawaw da ngay bàyyi ak gaaral mooy sëriñ bi wax na nañ def nangam nga naan waaw nekkul ba nekkul nag sëriñ bi xanaa daa xamul jamono nu mu tëddee yaa ngi gaaral sëriñ bi wala sëriñ bi wax nangam nga naan sëriñ bi de laajam bi daa bari wala nangam yaa ngi maanaam sëriñ bi waroo gaaral dara ci ay kàddoo lu mu dugg la mu lu wax rek jëfe moo ci war moo tax mu ne ngay meloo ay ndigalam topp na mu laa teg ni nga bàyyi ak gaaral jëme ci sëriñ bi sëriñ bi su waxee rek da nga war a jëfe mooy li war waaye am na taalib yoo xam ne man mere woon naa leen ci Covid 19 bi mu amee am na murid yoo xam ne dañ Sëñ Muntaxa waruloon def nangam Sëñ Muntaxa bu musóor woon ba musóor bi daj képp kanam gi sax bi kan xoole sax ñu dañu war a toppandoo loolu musóor suñuy bët ba kenn dootu ko gisati waaye takk masque rek nga taxaw fee di ko critiquer yow seetaatal sa murid du gàttal ko mën a kan ndax man murid laa war a di warul sëriñ bu mën da wax nga koy gaaral ci lan lu mën di doon moo xam bu nëbbu la nag ak bu feeñ bi baatili moo xam dafa nëbbu aw alim wala bu feeñ nee na ñaar yooyu yëpp dara waru ci taalibe bi ci ñaari wàll yooyu fu mu rote rek amul gaaral mu daal ci teg wa maahu salabul ixtiyaar da ngay ànd ak sëriñ bi nag ci rekki maanaam dindi ak tànn li husni zannihi bila inkaarin am murit wërta am muy tànn li tànnee fu sëriñ bi rek moo war a nekk tànnee fa waaye da ngay am gaa yoo xam ni sëriñ bi daanaan lii nga nekk ca leneen la neex kon murit bi jëppulu jox boppam léppam sëriñ Tuuba te bokkul ak ndigal yi sëriñ Tuuba jaaree ni mu jaaree na seetaan boppam ndax moom ab murit la war a dégg moom moo tuddee boppam murit waaye kon dese na ak murit moo tax sëriñ bi dina wa maahu salabul ixtiyaar da nga ànd ak sëriñ bi nag ci dindeeku ci ak tànn amatoo ak tànn al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un ab murid moomul dara moom ko lan moo ko moom ixtiyaaru seyxihi tànnee ko sëriñëw moo ko moom kon am murid amul lu muy tànn amul lu muy bëgg li muy bëgg rek mooy li sëriñ bëgg li muy tànn it mooy li sëriñ bi tànn moo tax sëñ kon ñeent yàngoo moo tax sëñ Tuubaa tekk ne la képp ku boole sifa yii jàppal ni yow de yaay murid bi nga xam ni da nga jot ak dëgër ci li nga xam ne moom koy sakku fa kullu man jamaati sifaat minal muridiina la wax na la bu boole bu sifa yi ma wax te ci nekk am murid bëgg a nekk am murid fa yudriku siqaat di nga jot ak dëgër nekk murid boo xam ni moom la ñu soxla kon léegi ñun murid bi ñu tànn def ko modèle ak murid bi Sëñ Tuubaa jox modèle kenn ku nekk nag yaay xool ndax murid boobu moo nekk ci jamono bi ñu nekk ak ban murid la Sëñ Tuubaa tam bam ca tege mooy fanzur nag ndax Sëñ Tuubaa nag bu ñu fàtte ni dafa nekk ci turuqu suufi maanaam ci yoonu suufiyanke yi la nekk te sosul yoonu suufiyanke waaye dox na ci dox boo xamante ni ñu sos yoonu suufiyanke sax suñ dekk woon tey dañ koy jox la ko ngir yóbbu la ko foo xam ni ci àdduna keneen ku dul Sëñ Tuubaa koy foofu moo tax mu ne fanzur fii taalifil sari sha'raani tajidhu kal xuuti wal marjaan xeetu wurus la kal xuuti wal marjaan nee na boo demee da ko fekk mu leer naññ ci téere ba mu la wax muy téere Ash-Sha'raani yi nee na boo demee da ko fekk lii ma wax mu leer fa naññ ba mel ni wurus woo xam ni dañ koo def ak jamaa jaxase ko terax gi muy def ak leer gi muy leer ak rafet gi muy rafet nee na boo demee da ko fekk lii mu leer naññ kon du lu ma làmbatu waaye damaa dikk fekk loo xamante nii gars yi dañ koo dëxëñoon def ko ay chara ay way ay chara ma daal di koy ñëw daal di koy woy nag woy gi nag mooy tax mu gaaw a mokk ba nga gën koo gaaw a comprendre kon Sëñ Tuubaa yàlla ko yàlla fayal mbokk yi murit modèle bi ñu jël ci jamono bii mooy murit bi am xaalis est-ce que kooku mooy murit bi da ngay gis koo xam ne am mbërum làmb lay doon gaare otoom fii dem fekk murit boo xam ni ca kaw ba la jógee gàttu mbuusum gerteem gàttu mbuusum dugubam yor ak enflama ñaari téeméeram wala as ginaaram bëgg a gis sëriñ bi këlee toog fële ba 2 heures mu daal di taal otoom 3 heures mu fekk ko ci ko buntu kër sëriñ bi daal di dugg rombat daal di gën dem taal otoom dëgg yées péage yi dellu Dakar yi kookee soo sàggan dañ naan murid daal sëriñ bi daal jàpp lañ koy wax daal di jël addi yi jë moom dugg sëriñ bi kon ban murid mooy modèle bi mooy bii Sëriñ Tuubaa wax te Sëriñ Tuubaa nag mooy exemple bi moom mooy ki nga xam ni li sëñ Abdoulaye waxoon nee na amul Sëriñ Tuubaa rek mooy murid kon nag kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa war ngaa meloo digale Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi sant bu baax
di ñaanalaat waa daayira bi man daayira bi waroowuma ko ak benn daayira barke Cheikhul Khadim wax naa léegi bàyyi laay ma ne ko daayira bi kenn dàqu leen jàng te billaahi wallaahi wa taalaahi nunguma kenn dàqu leen jàng man su ma leen di déglu ngeen di jàng xasaay daf ma yóbbu fu sore barke alxuraan yëngal ma ci xasida yombul ndax man tubaarkal la macha allah xasida yi xam naa ci am na lu ma ci xam am na lu ma ci nu ma dundati waaye man yëngal ma ci xasida yombul waaye yéen moom macha allah da ngeen may yóbbu fu sore yàlla na leen suñu borom gën a taxaw te ngeen gën a góorgóorluwaat liggéey rek la ku liggéey da nga jariñu ku liggéey di nga fay te yéen a ngi liggéey guddi di liggéey bëccëg koñ bii man dafa ma jëlee jàpp ni ngeen di taxawoo ci xasida yi baraana sama njaboot bee sax xëy na taxawoo nañu noonu xasida yi kon nag ñu ngi gàttal foofu di sant suma jëwriñ yi di ñaan suñu doom yi nga xam ñoo aye daayira sama doom ji di Lamin dama ko gis sànq mu ñëw ne gis xasida yi ñu koy jéggi mu daal di koy jël daal di ko déplacé ñu ko fii sama xel di yar ci papaam muy góor a mbay yaayam di mati ma sama xol nga xaw a sori tuuti na ko dëgg yàlla ma xam ne rek deret la Sëñ Tuubaa di fay te nag bu ñu góorgóorloo ñun ñii suñu njaboot ëllëg ñooy gën a yóbbuwaat yoon fu gën a sori fii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu am jotaay bu mel nii ngir mën cee taataan jàpp naa nag ku ñëwoon ngir taataan tey dégg nga kon li ci des nag mooy ñaan suñu borom mu may ñu dégg ak topp te ni mu ko waxee nii tamit waxee sëriñ bi rek yàlla na sëriñ bi kàttanal ñu te defal ñu yomb gi ba ñu mën koo meloo kon mën ñu lu dul sant la ndax defal nga ñu loo xamante ne teraan nga gën ko ci ñun muy xasida yi nga xamante ci lañ leen bëgg ko di ci nat na ni saa bu ñu demee ba bëgg cee xam dara buñ la dégloo rek dinañ ci xamee dinañ ci yëgee te ñaar yooyu yëpp benn bu ci nekk rek doy na sëkk waaye yëg nañ ci bu baax a baax fi sëriñ bi teg yëf yi te loolee nag sant yëpp ñeel na la